A'udzu billah, bismillah, inna waliyallah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallama. Barkeb mam borom Touba, jaaraama mam Sidi Ibrahima Fall Abou Rijalullahi. Ku mam borom Touba dalal ba, doo mën a doon ku ñuy ba. Xar baax la feesal ba ni guun, moom lañ may siral masoon. Bi mu feeñee daaru dunya la Sëriñ Bamba bég bani, gan gi dafa indaale mboolem loo leen doon sàkku. Il est le seul parmi les fils de Khadimour Rassoul à avoir vu le jour à Touba en 1891. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, le grand érudit incontestable. Son Sokhna Aminata Lo and full brother of Serigne Mouhamadoul Moustapha. A few months after his birth, his mother was called back to God, and Sokhna Awa Bousso Serigne Fallou's mother surrounded him with tender affection. Borom Mbacké Kadior was a man of his word, a sincere believer, a poet, a lawyer, a mysterious man. For that reason, Cheikh Mouhamadoul Fadel said, wa ma yujarrika fil maydani min ahadin fil ilmi wal hilmi aw fil juudi aw nasadi. Kenn mënuta concurrence ak yow si lëf bi may bëgg a wax, muy xam-xam, sago, tabe ak askan, kenn mënu see gam-gam leeg yow. Ndigal la demee ca Mbacké Kadior ba muy wuyu ji boroomam. Le troisième fils de Mam Borom Touba fut rappelé à Dieu le 18 juin 1936. Certes, il n'a vécu que 45 ans, mais il a laissé un héritage spirituel remarquable. Baaraay Mouhamadou Lamine, baara kulaway am ndam, baari sahaya. Asalaatu wasalaamu alayka ya sayyidana, ya waliyallah, ya nuura masaabihi hadaratillah. Mbacké Balla ay sa guru jërëjëf.